TV si bis bobu ci programme bobu bu soobe yalla gan ni dinañ len dalal dinañ len teral te insha Allah taala lepp lo xamne aju ñu ci bis bi dinañ ko def ni ko serigne bi santane ñu ci wo mbokk julit yeb di ci wo autorité bepp autorité bo xamne yaang ci région de Kaffrine commencé ko ci le ministre Ablaye Seydou Sow waye di wo tamit le président du conseil départemental bu Mbirkilane ak juroom ñetti maire yi nga xamne ñoo nek ci commune ci département Mbirkilane ñu ngi leen di wo ci bis bobu di bisu borom Jamal Aladj Abdoulaye Cissé kon nak wote baangi nonu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gëreum yalla na yalla yobuñu ci jammu te mu am ci niko serigne bi bëgge wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëjëf serigne Aliou di président comité d'organisation ZR bi ñu jëbël kaddu gi nak Aladji Jarga Cissé mu wax ci turu ndaw ñi بسم الله الرحمن الرحيم انهم فتيه امنوا بربهم وسدناهم هدى بقي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كي نديغال اك سي كليفتيفو سيرن مودو مام سيسي خليفه جنرال بو جامال وا جامال نيغي لين دي و سي سين بيسو القران بيغا خامني نيغ كو باخو ديكو عمل تي ديكو عمل ايتام ات مو جوت دي فاتليكو جار جار اك ليغي اك تخاواي ak taxawé ak yar ak yaré ak djub ak djubanté gi nga xamné mom la serigne jamal néké won fi ñu fass yéné nak wo julit yépp ñu ñëw andandor fatalikou ko niki ñu jàngé ñun ñëpp ci alcorane borom bi tabaaraku wa ta'ala di fatali yonent yalla muhammad liko commencé ci saaru baqara ba ci minal jannati wa nasi waxtu mu ne ko jangatal histoire diiw jangatal histoire diiw ñu leen di wo ci jamal ngeen ñëw ñu jangal leen histoire goor gu baax gu liguel yalla gu liguel xam xam gu liguel rewam gu liguel alcorane lol nak buñ ci woté ñu ci wo sistu ñi nga xamne ño gëna fété wo ndaw ñu di leen wax xalé yi ñu fasiyene ñew ndax rew mo xamne yang ko bëgg tabax ndaw yi rek ñoko mëna tabax ndax ñaar ñoy yor aduna mak mu am xel tok di xelal ndaw ya ak ndaw yu am fulla ak fayda fasiyene liguel rewma kon nak ndaw yep ñu ngi leen di wo ci bis bi dal serigne bi neena joxul ngant kenn wo nañ leen ci yalla ñu ngi leen di xaar ci yalla jang alquran julit yonent bi sika tur yalla fatli nit ñi yalla assalamu alaykum wa rahmatullah ala jerga jere jef kon mbok julit di ñoko degendo jamal wote nañ ci yalla di len sentu ci yalla yal nañ yalla nangul ziar muy 26e edition ziar jamal ñaar fukki fan ak juroom ñaar fukki fan ak juroom benn ci wéru février 2022 yalla nañ ci yegg ak jam ziaré ci jam yalla defal ñu yoolu jam yoolu ziar ci jam té samal ñu aral ñu khalifa bi jaay nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waré mi wijilen ca wote ba bu dem siara jamal am fay ngeureum waré mi wijilen ca wote ba bu dem siara jamal am fay ngeureum senegal waré mi wijilen ca wote ba bu dem siara jamal am fay ngeureum teba siare jamal am fay ngeureum senegal waré mi wijilen ca wote ba bu dem siare jamal am fay ngeureum lay waré mi wijilen ca wote ba di len nuyu également yeen wa bilan actu di rafetlu bu baax liggey bi ngeen di def té nak mom dañu da ngeen ñoo fekk suñu fi ci jamal ñu nek ci li nga xamne moy préparation ziaré annuel bu jamal édition 26e édition ñu war ko amal le 26 février
bi ni ñew inshallah di wax nak ne tay mom dañu nek ci mbalemi tay dañu nek ci setal bi ndax xam ngeen kep ku wara dalal ay gan da nga wara setal sa dekk taral ko refetal ko ba nga xamne su gan ni ñewé mëna am ben encombrement bu ñuy am mëna dal ci jamm mëna def ziaré bi ci jamm ak salam ba mu refet ñu dal di delu ci seen yité mo waral nak tay ngeen fekk ñu tay fi dajale ak aussi ñu don def avant première bi xamna jël ngeen ko waye tamit nak di wo ñepp ñi nga xamne ñoo ngi sétane sen télévision bi di Blande Actu wa ngir ñu ñew ci li nga xamne moy ziaré bi inshallah taala dinañ fi amal adara ci bisbu aljuma bi waye dinañ fi amal jangum alquran ci bisum aljuma bi ci bopam aussi dinañ ci amal li nga xamne moy forum bi comité scientifique bi di ci taxaw and ci ak docteur Jim Dramé le professeur Jim Dramé ak Abdoulaye Lam ak ñi nga xamne mbolam ñuko xex muy ñom Mohamed Bachir Cissé ak ñom Oustaz Djibel Cissé dañ fi def waxtan yu am solo jéglél ko li nga xamne moy walum jamu jamu ci Sénégal waye ci suba ga inshallah ci la ziaré bi di nek ñuy amal fasiyene amal cérémonie officielle bi li nga xamne moy 15h japp 16h ba 17h inshallah ñu ngi naan ñepp ñew téwési ko ñi fi téwal le président de la République dañ joxe sen cadeau inshallah taala ñu ñaan ba goudi nak ñu dublu ci li nga xamne moy gam gi waye nak xewali mom dina bari inshallah wa reen mom dañu fasiyene berne gan ni xewalal len ba nga xamne inshallah taala suñu fi joggé dinañ xamne ziaré bi mom reen ala dawme na inshallah nak wax deug yalla dafa amna innovation parce que reen ku gis yeen gis ngeen fi wa ICG ñew nañ fi ñu am étroite collaboration ak ki nga xamne moy le préfet Abdou Wahab Talla mu japp ci lool biñu défé CDD bi indi nañ fi wa ICG wa ak wa service d'hygiène ñom lañ andando reen lekkelo ci li nga xamne moy certesal bi suñu paré wa service d'hygiène dina fi ñew alarba inshallah def li nga xamne moy pompe dekk bi ak yoyu pour insecte yi waye tamit inshallah taala dinañ ci lekkelo ak wa santé dinañu indil fi lepp ci walu chat gi rek batay ay raxasukay ndox ak ay masque d'hygiène ay masque ak ay gel hydroalcoolique lepp lo xamne def dina jëm ci walu chat lepp lo xamne dina jëm ci ar dom adama bi ci walu surtout mbass mi nga xamne ci lañ nek masque yek yu demé non inshallah taala jël nañ ci ay matuway yu mat seuk and ci ak état bi and ci aussi wax deug yalla ak le préfet Abdou Wahab Talla mu def ci ndimbal lu am solo ak le gouverneur de la région de Kaffrine ñu japp ci ñom ñep ci ndigalu président de la république ba nga xamne ren dal inshallah taala ziaré bi ku ne xam na ne bo fi ñëwé li fi gis inshallah lo xamne mësoo gis ñort nañ ko bu baaxa baax ndaw ñi mom ma ngi leen di wo particulièrement parce que xam nga ku ne xam na ne man mom ndaw ñi dañoo fito ak man waye ay bëggante la nak té inshallah taala bëgg na seen taxaway nek taxaway bu ñu ragné surtout wa ñi nga xamne ñoy daayer khidmatul khadim bu mbirkelan seen jëwrin bokku ci seen jëwrin seen ibra busso ak ñam xadim ak ñom ñep ma ngi leen di wo ñom ñu am taxaway ba ndan am ñom at mu jot nañu ñew def fi taxaway bu am solo ma ngi leen di wo wat leen encore ñu ñew taxaw waye ma ngi wo jeunesse bi nek ci département mbirkelan yep di wo également bepp autorité bu fi nek mo xam autorité religieuse nga wa mbussobe wa nawel wa keur seigne soxna nafisi ñam seigne moustapha si wa ba ci fele dar wonar cieken ma ngi len di wo ci li nga xamne moy bis bi ñepp ñi nga xamne aussi ñoy autorité religieuse yi ak autorité administrative yi commencé ko ci le ministre Ablaye Sidou Sow nga xamne tay mo fi ministre de la république fi ci région de Kaffrine ak l'ensemble des maires de la région de Kaffrine sax lay wax l'ensemble des maires de la région de Kaffrine rawatina nak les maires du département de Birkelan ñu ngi len di wo ñu ñew waye ñu ngi wo ki nga xamne moy docteur Omar Sarr nga xamne mom moy le président du conseil départemental de Birkelan waye ñu ngi wo aussi kep ko xamne suñu collaborateur nga mësa nek ci walu politique wala ci walu liguey bi ci walu développement ñu ngi lay wo nga ñew téwélé suñu journée bis bi ni ndax it nak nit kat bisam la am ñun nak suñu bisu borom jamal bisu Alhadji Blaye Cissé bisu jamal moy ziaré jamal bi nga xamne dañ ko amal at mu jot kep ku ci ñew dal dañ la sante dañ la gëreem te dinañ ñaan yalla nga jëlé ci yokku zahir ak batin lolu dal moy li nga xamne moy appel bi diko lancer nak mbollem Sénégal mbollem aduna ndax xamna ne Blande Actu inshallah taala dina daj aduna wërngal kep te ñu ngi leen di ñaanal di leen encourager aussi parce que yoon bi ngeen nek c'est la bonne voie bu leen sonu bu leen tayé bu leen xaddi c'est le travail paye wa bis dina ñew aduna yeb dinañ leen xam inshallah taala na ngeen japp te baye rek ñu ngi leen di féliciter encore une fois lolu mom ñu ngi leen koy wax te di leen jajeuful bax wassalamu alaykum wa rahmatullah.